Nato dikir kirami laulia ye we dila jal khairul anbiya sidna muhammad musnunu ko gene mu dem banajarani ñu di ko sanni doj denan de jabaran serigne cheikh madou bamba khadim rasoul bayu serigne salou mbake bayu serigne fali lok khadim rasoul se jeurim je mosnañu ko genné mu dem bana jarani nu di ko sanni doj denan de jabaran serigne alhaji malik sima tati wawon bayu mam abdou sisi tabakh mami cheikh tidiane mini joy te no pegunu alhaji malik se jeurim je non ya ko genne makka ngir bañ diine bismi rabbi la dem madina serigne sidina limam lay mi fi yof mami abdullahi ciow sidina limam lay se jeurim je fam nan ci mkhunti fanan ci doj andaga babakar lu nek muy daj serigne mam baye nyas borom law na nyesen bom nañ ko tabal nañ ko ci biru sarwani jox nañ ko toke ditiw ko doy ki man serigne bukunte ndiasan fom nan ko tabal nan ko ci biru sarwane jox nan ko toke ditiw ko doy ki man serigne omar ngone ndak sek borom janaba motax kérok la yalla wacc saru nasi ak fal khair mujje ko khairu nasi mami cheikh na sadibu ma ci nim sat mami al waliman njaaye motax sama matax kérok la yalla dani kefer yekuti l'islam lolou doyna ti ter ur yalla neena waqta simo bi khablillahi jami'an wala tafarqo motax sidi mukhtar sama serigne neena beugatuma deg ken mu nanti jaan mbab murid mbab layen mba chanaba yen ñep ne len sayidina muhammad yitel juliti senegal yen bololen yen bololen cheikh sidi mukhtar mbake men nani worondo nani julendo cheikh sidi mukhtar bakinena bololen juliti senegal yen bololen bololen yen bololen bololen juliti senegal yep bololen kal ñep am jam ibarke sayyidina muhammad.